kon bu ñuy waxtaane sëñ Tuuba ak koor ak wàccaay yu mu ko joxoon ak ni mu ko daa dundale yu mel noonu lañuy jiital mooy xamle bëgg gi mu ko bëggoon mooy jiitu ci wàccaay wi ndax cofeel ci lum amul doo ca mën a sonn doo ca mën a muñ doo ko jox benn wàccuwaay gis nga sax moo tax lépp lu doomu aadama mënta ñàkk sunu borom dafa def ci doomu aadama mu bëgg loola muy lekk muy naan muy soxna muy doom lum ci mën di doon sunu borom daf ciy tàbbal ak cofeel ku ne xam na ne lekk doonul lu neex doonul lu noppale sonle la waaye sunu borom daf ciy def ak bëgg mooy tax doomu aadama yi di ko sàkku jëmmi doom sax booy xool bu cofeel dañoon la ca des lépp coono la sunu borom sax nee na seeni àll ak seeni doom lépp fitna la ci yéen bu ci cofeel dañoon doomu aadama dootul tal doomam ndax lan lépp boo xoolee coono la di jooy guddi ak yeneen mu di ko def ci kawam mu di ko mën a muñ lu tax mooy cofeel gi yàlla dugal seen diggante cofeel googu nag la sëñ Tuubaa am ci koor bëgg goo xam ne bëgg gu tar la waaye nag lu ko waral daf koo bëgg ngir sunu borom bëgg ko ngir li yàlla jox koor war ma li yàlla jox koor ab wàccuwaay bu mag ndax weeru koor weer la woo xam ne sunu borom jagleel na ko lu bari loo xam ne jagleelu ko weer yi ci des loolu di tekki tànn gum ko tànn ci biir weer yi ci biir mbindeef yi itam bokk na ci wàcce gi mu ci wàcce alquran moom sunu borom alquran mooy li nekk ci àdduna te du mbindeef moom ci sunu borom la bokk waaye sunu borom bi mu koy wàcce nag dafa tànn weeru koor mu wàcce ko ci loolu tax na weeru koor gëne loolu gën itam sax gën rek weer yeneen yi ci des waaye guddig laylatul xadar muy guddi gi gën ci guddi yi nga xam ne sunu borom nee na xayrum min alfi shahr tanazzalu malaikatu warruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr guddi la goo xam ne moo gën junniy weer nag mën na juróom-ñetti fukki at ak nangam te mi ngi ci biir weeru koor guddi la goo xam ne malaaka yi dañuy wàcc maanaam jibril loolu it ci biir weeru koor la ko sunu borom jagleel waaye itam sunu borom moom jëf yi moom lépp ak ñi leen di jëf moom mbir yeeg yëpp waaye teewul jëf ju ne akuk fayam jëf yu bëree bëri sunu borom mooy fay lépp waaye daf koy jaarale ci malaaka yi waaye koor nag sunu borom daf koo tànn ci biir yi moom jagleelaat ko boppam ne maa ko moom te maa koy fay as-sawmu lii fa ana ajzi bihi koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp doonu luy jaar ci kenn loolu ci màgg gu koor am ci la bokk na ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkkatu yàlla ñu jéggal ko ay bàkkaaram yi jiitu woon lépp loolu it ci màgg koor la bokk waaye ngañaay li jullit ñi njëkk a am ci yéefar yi mooy tamuy li ci gën a mag ñu koy fàttaliku ba tey mooy xaswatu badar muy xare badar waaye ci biir koor la leen ko sunu borom defal ci biir koor ci la loolu amoon ba ca des mooy rasulullahi nee na bu weeru koor xasee teru bis bu nekk sunu borom dana jële sawara maanaam ñoo xam ne sunu borom dana jële sawara ñoo xam ne dañoo war a sawara rek yey ci ñoom sunu borom génne leen fa yóbbu leen àjjana lu toll ci juróom benn junni bu weeru koor bi demee bay jaax limub mboolem bisi lam ci daa génne loola lay ful génne lu toll noonu nga xam ne dana toll ci fukki million ak juróom benn daan yoo xam suñu borom dañ leen génnee sawara yóbbu leen àjjana ngir weeru koor kon weeru koor ku ne gis na ne sunu borom jox na ko wàccuwaay jox na ko ak cër Sëñ Tuubaa nag lu mu bëgg yàllaa tax xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi
lii awsala ma kuntu astafi sama bëgg ak sama bañ lépp ci yàlla la nekk. lu muy bëgg yàllaay tax, lu muy bañ yàlla tax, du bëgg du bañ lu dul loo xam ne rek yàlla daf ko bëgg wala loo xam ne yàlla daf ko bañ. moo tax mu bëgg weeru koor ba di ko seereel. sëñ bi day wax ne inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila rissin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. yow weeru koor man day bëgg naa la bëgg goo xam ne dara ci nëx-nëx, dara ci ay caaxaan, dara ci ay neen, dara lu dul ak bëgg rek raxu ci. bëgg la goo xam ne bëgg gu sell la. loolu suñ tubaab nu la ko waxee ne ko kon maa ngi lay dalal di la tatagal te amul fu muy yem, maanaam amul fu ma lay yemale. washhad bi xubbika xubba zaati yaa amali. maa ngi lay seereel yow weeru koor ne sama cofeel ci yow xubbu zaati la, maanaam bëgg jëmmi weeru koor laa def man. dama laa bëgg sa jëmm ji man weeru koor ni mu bëgg rasul lay nga xam ne dafa bëgg jëmmi rasul lay noonu la bëgg weeru koor moom suñ tubaab. waaye inni uhibbuka hubba zaati wax na ko lu bëree bëri. kon bëgg gi mooy li ci jiitu ci wàccaay yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa am ak weeru koor. bëgg googu nag tax na bu daan waaj weeru koor moom Sëriñ Tuubaa bokk na ci ni mu koy waaje mooy daf koy teel a waajal, teel koo waajal wàccaay wu yàgg. du bàyyi ba weeru feeñ wala suba la ñu wóor wala nangam ni ko sama maas gi dene waaye daf koy teel a waajal moom sëriñ bi. ca rajab lay tàmbali di waajal weeru koor mooy ni nga ko waxee ni ko ilayhi qad tubtu fi chaabana an rajabin mujaddidan fii ka fashhad lii bi tarkidadi. nga xam ne ca chaabaan ak ca rajab ak chaabaan lay tàmbale di ko waajal. loolu la sëñ Bachir Amadou Bachir wax sax ne sëriñ bi dafa mel ne dafa jàppe woon weeru koor muy jëmm ju taxaw muy waxante moom boo gisee boole nii waxee moom defal nga ma wala yow nangam di waxanteeg moom waxinu koo xam ne day mel ne jëmm ju taxaw la ci moom. sëñ Bachir dafa wax ne sax day mel ne sëñ Touba bu doon amuk feet maanaam ma ne sax ne weeru koor mooy feetu sëriñ Touba moo ay dem waaw. nee na moom si Amadou Bachir bu Ramadan masa tàmbali rek sëñ Touba tàmbali waxtaan wi bu Chaabaan masa tàmbali di waare lu bare fu mu toll nee na day waare di jàjji taalibe yi ci di leen wattandiku loo fo ak ay caaxaan. di leen wax ne waaj leen weeru tedd wi ndax mi ngi tàbbi. nee na dawul toog benn jataay bu dul ne dafa fàttali taalibe yi di leen wattandikuloo seytaane ak i pexeem ak i gaayam. di leen wax ne duumoo ala tafaqudi xulubikum, da ngeen nemmiku seeni xol wax xabsi jawaarixikum, tey téye seeni cër. nee na fu mu toll du toog benn jataay te waxu leen loolu. nemmiku leen seeni xol te téye seeni cër ndax noonu bi yàlla bi kat xam na ne waxtu wi ñu ko war a tëj léegi mu agsi muy iblis. xam saa bu weeru koor jotee dañ koy tëj. Sëñ Tuubaa ne kon dee leen nemmiku seeni xol ndax xam na ne léegi mu agsi. xam gi mu xam loolu nag tax na day xër lool ci yàqal leen ba tax ku ci sàggan rek mu ji am njiwam mu bon ci sab xol. bu ko defee buñ ko tëjee lu weer wi gën a dem rek lam jiwoon di gën a màgg, nit kooka di gën a tàyyal ci jaamu yàlla ak def lu koy jëriñ ci weere. suñu ne kon nemmiku leen seeni xol ndax seeni xol mën a sell ba mën a taataan leeri may yàlla yi nga xam ne ñooy wàcc ci weeru koor. daal nee na daal di leen wax ne leen saa bu weeru koor jotee dañu ubbi bunti àjjana yëpp suñu borom gën a jege jaam yi, ñaan yi di yéeg may yi di wàcc. Sëñ Tuubaa ne kon na ngeen wattandiku noonu yàlla bi ndax mi ngi sapp seeni xol, mu ngi ci bunti seeni xol di leen foglu. saa bu ngeen sàgganee rek mu sànni ci am jiwam. nee na loolu du toog benn jataay te wax leen ko moom sëriñ bi. loolu bokk na ci ni mu ko daa waajale moom sëriñ bi. àgg na ci sax di takkal ay néeg sahru Ramadan. bu weeru koor daan waaji ñëw Sëñ Tuubaa daana takk lu ay néeg defar lu ay néeg yoo xam ne weeru koor képp a ko tax a jóg. di ko defar loolu ay basang yi romb jaan mooy basang yi yoo xam ne am na lu koy wër bari nañu ko xam bëreetul léegi. Sëñ Tuubaa daana ci defar lu bari ngir weeru koor. bokk na ci ni nga ko doon waajale it gas lu ay teen yoo xam ne sahru Ramadan a ko tax a jóg. loolu kenn mus koo gis. bu doon jamono ji mën ngaa ay forage yoo xam ne weeru koor moom loo tax a jóg. fii ne am na teen bu mu tuddee sahru Ramadan
am na teen bu ñu tuddee Ramadan ak teen bu ñu tuddee Rabiul Awwal loolu ci bëgg ak fonk gi mu fonkoon weeru koor daan ko waajal ci la bokk na ci ni mu ko daan waajale bu weeru koor daan bëgg a ñëw Sëñ Tuubaa yitte joo ko wax ak lu mu rëy bu dee benn nga ko wax da koy ful defal la ko da koy ful te bu la koy defal da ci ànd ak mbégte ak cawar lool boole ci di wax ay kàddu naan la xanaa da nga koy waajale gan gu tedd gi xanaa da nga koy waajale gan gu tedd gi xanaa da nga koy waajale gan gu tedd gi nga xam ne mag ñi ci ëpp ñu ko xamoon ku ci amaan aajo joo xam ne jàpp nga ne boo ko waxee mën na ko bañ a def da ngay bàyyi ba weeru koor gi ñëw wala weeru gàmm nga ñëw wax ko aajo jooju te lu ko ci waay wax lu mu rëy rek noonu ma ko waxee léegi daf koy daal di def du taxaw. kon Sëñ Tuubaa noonu la meloon ci wàccaayu weeru koor kenn mës a gis ku mel noonu ci fonk weeru koor ci teel ko waajal ak di ko gàttandu boole ci di xemmem loo taalibe yi weeru koor bu weeru koor yi bëgg a ñëw jataay yi di gën a bari noonu ko Cheikh Mamadou Bachir waxee am na ci boo xam ne dafa bind arafi shahru ramadan ak baatu alquran daan ne roofi shahru ramadan juróom-ñett la bunti àjjana juróom-ñett la ku koy woor sunu borom dana la tàbbal àjjana arafi alquran juróom-ñaar la bunti sawara juróom-ñaar la ku koy jàng sunu borom dana la tëjal bunti sawara kon na ngeen ci farlu ci weer ngir xool jàngalin woowu bokk na ci dajale leen ne leen weeru koor waaye bëgg a ñëw kat dama bëgg koo xam ne mën ngaa boole liggéey bi ak koor yi buñ ca àggee nga di ko def koo xam ne nag mënoo ko na ngay bàyyi liggéey bi tey woor am ku ne sax jël ne ko man de Mbàkke dama mënta woor Sëñ ne ko ana lu la ko te man mu ne ko dama amul lu ma doge aw ma lu ma xëdde Sëñ ne ko dama defe woon ne lu am ful la nga may wax sa morom jaam képp boo ko liggéeyalee ba ngoon jot mu jox la loo lekk sàkka sa borom kon manees naa gàttañ lu ci ne Sëñ Tuubaa wàccaay yu mel nii la doon waajal weeru koor wàccaayu màgg wi ak li nga koy kii sax day dem ba day màng weeru koor te weer yi ak seegul nga xam ne day mel ne sunu borom daf koy daal di teel a fay ngëneelu weer yi moom te weer yi ak seegul moo tax muy wax ne xibaatu man lii qaada xayra fayadan tawajjahat lii qabla shahri ramadan xam ne fay bëb bi baawaa di may yëpp doo koy digal njëkk moom weer yi di ñëw kon manees naa wax ne noonu la Sëñ Tuubaa daan waajale weeru koor kon nag nu mu ko daa dundee pëstif boobu Sëñ Tuubaa daan séentoo weer yi di ko waajale bu agsee pëstif bi day gën a jëm kaw day gën a yokk waaye dara du ci wàññi ko Sëñ Habibullahi nee na buñ masaana sëlmal timis ba weeru feeñ fu waaye toll da ngay dégg kàddu Sëñ Tuubaa ci bis bu njëkk bi nee na muy wax ca kaw ne nammaat leen pas-pas yi nammaat leen pas-pas yi yokkaat leen pëstif yi maanaam bu ko waxee ca kaw daal di tàmbalee waare ñetti yoon la koy wax tàmbalee waare su ko defee gaañ yi seen pëstéef gën a yëkkati ko gën a sawar jëm ci weeru sell foofu la koy tàmbalee buñ jëlee timis jooja ba keroog ñuy am ñaar fukki fan ak juróom-ñaar saa buñ julli farata jàng rek yaa xayra dayfin ngir tatagal gan gi gis nga bi mu feeñee ca weeroo ca bu nekkee ci géej ga ci la ko defoon bi ñëwee nag njaarim fu nekk rek saa bu weeri feeñee dañ koy jàng ñu xasiida goo xam ne da ciy dalal weeru koor yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi yow gan gi gën ci gan yi ñëw nga ëndaale mbégte nga ëndaale ci man ak tëbbi leeri may yàlla ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi kon nag maa ngi lay dalal di la tatagal boo xam ne amul fu mu yem maanaam amul fu ma la yemale laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati wa sadadi yow weeru koor bul dañ mukk di dikk ak dikkaat maanaam foo toll del ñëw rek yow del ñëw rek di gane si manit ma lay teral di la berndeele ay jaamu yàlla muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi noonu la koy toppee di ko tatagal ak a dal bokk na ci ni mu daan dunde weeru koor yi moom Sëñ Tuubaa di ko dundale Cheikh Amadou Bachir wax na ne
bu weeri masaana tàbbali jëmmi waa kër gi muy ñi tarbiyewu seenu liggéey day yokk moo xam ñi féete ci wàllu alxuraan moo xam ñi féete ci mbind moo xam ñi féete ci wàllu liggéey bi ñëpp seenu liggéey Sëñ Tuubaa daf koy yokk waaye day def ay jataayi xam-xam yoo xam ne kenn du ko wuute ñoom ñëpp dañ koy fekk xam ñëpp dañ fay dajaloo léeg-léeg muy waxtaan ci maanaay alxuraan yi fu mu toog di leen yee ci alxuraan di ci waxtaan ak ñoom ci maanaay alxuraan yi bokk na ci nee na bu fekkente ne da ngaa woor moom boo ñëwee aajo joo am sëñ bi dana la ko fajal boole di soññi nit ñi di leen digal ne leen na ngeen rafetal na ngeen farlu ci jaamu yàlla di leen soññ it ci ñuy teewe julli naafile yi ci guddi gi waaye neen du leen bàyyi benn jamono boo xam ne dañuy nekk ci ak neen ba saytaan di leen yàq xéewal yi nag nee na dara du fa jeex te fuñ toll mbooloo yaa ngi fa ndax doxandéem yi nga xam ne dëkkuñu fa nee na ay téeméer la ñu doon fekk si ay junni yoo xam ne mooy dëkk ya fa nekk di taalibe yeeg ña fa nekk waaye nee na fuñ toll ceeb bi cere ji ak tàndarma ji ak suukar si lépp day bu doog jotee nee na naan yi dañ koy def ci ay barigo te saare ko ci biir kër gi kenn du ko tere kenn jëmmi cin yi nga xam ne ci la ñuy tàngale kafe ak ataaya yi Cheikh Amadou Bachir wax na ne maanaam taal ya du giim du fay dañuy taal rek buñ sotti tegaat ba keroog waxtu lekk di xaraam muy fajar wala sax na aminte daan wax ne maanaam ñoom ñi yoroon wàllu yooyu dawuñ noppalu ndax fuñ toll dañuy séddale neen dañ daan tàmbali bu doog jotee di séddale ba fajar jot ñu doog a bàyyi buñ jullee ba mu xaw a naaj ñu dem te noppalu nes tuuti la ñuy tëdd rek ndaw yi sëñ bi ñëwaat soññi leen ngir ñu demaat ci liggéey bi ndax mag ñëpp fa lañ daan daje bu waxtu doog jotee nag lépp dañ koy nos teg ko ci yoon maanaam bu dee ñi nga xam ne dañooy ay xeej lañ ak ñi nga xam ne ay mbooloo lañ ak ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñenn ak ñi nga xam ne ñoom képp la kenn ku nekk nooy tax nga gën a mën a xéwlu rek noonu lañ la koy defalee bu dee ñu ànd ñu ber leen ñoom kese bu dee koo xam ne moom képp moo ànd ñu ber ko noonu la léeg-léeg sëñ Tuubaa génn bu ñuy ndogu jamono yi ñuy ndogu léeg-léeg sëñ bi génn ñëw ci ñoom ngir dolli teraanga ji ngir gis gi ñuy gis jëmmam wala mu wool leen waaye sama bési nee na buñ gisee jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ak taar ba ak sopplu gaag sell gaag maanaam daal buñ ko gisee jëmmi sëñ bi day far neexiitu gis gi da leen di fàtteloo neexiitu ñam yi moo leen di dàqal moom Sëriñ Tuubaa loolu lépp ci weeru koor yi moo daan tax bu weeru koor masaan ñëw Sëriñ Tuubaa daawul tëju ay tëjoom daf koy wàññi day génn ci mbooloo yi ak ci xeej yi yëpp léeg-léeg mu génn fii léeg-léeg mu génn ngir rek ku ñëw mu faj sa yitte Cheikh Amadou Bachir nee na bokk na ci ni mu daan dundale weeru koor moom Sëriñ Tuubaa bu weeru koor masaani ñëw dimmi màggat yi jigéen yi sax sëñ bi daf leen di gën a nemmiku di leen nemmiku di yittewoo seeni mbir ak kilifa yi borom xam-xam yi da leen di gën a yëkkati ñi nga xam ne ay cheikh yi murid lañ leen day gën a di diisoo ñoom ak di leen teral ñi nga xam ne ay bokkam lañ mu leen di gën a jegeel boppam di leen nemmiku di fa yónnee ak yooyu yëpp gone yi mu leen di bégal noonu bokk na ci ni mu ko daan dunde ku nekk fa moom rek ñëpp mu yëkkati seen i yitte di leen soppaloo seen borom waaye lépp nag ci ak ñeewant la koy def maanaam ci ak dal nee na weeru ko Sëriñ Tuubaa daawut gëdd kenn donte ku muy tërbiya la sax bu lay jubbanti ci ak ndànkal la koy def waaye du la gëdd bokk na ci li gënoon a fés ci weeru koor ci Sëriñ Tuubaa mooy dundal alxuraan ak joxe loolu mooy jaamu yàlla yi nga xam ne moom la gënoon a fesal moom Sëriñ Tuubaa ci biir weeru koor ni mu ko daan dundee wax nañu guddi gi njaareem kër ga daf daan riir moom sëñ ci weeru koor kër gi naka jekk na la waaye weeru koor daf ciy raw ndax alxuraan ji xiyaamul layli di naafile ci guddi gi moom Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam moo koy taxawal boppam bu jullee ca jàkka ju mag ja bu noppee bàyyi leen ak imaam bu leen jiite ñëw ci biir kër gi jiiteel ñi nga xam ne mooy waa kër boppam yi di soxna yi day nekk ci benn mi'raab moom sëñ bi nga xam ne ñoom duñ ko gis waaye dañuy dégg kàddoom gu sell ga ak yëngatoom mu di leen jiite ñoom ñu nekk ci biir jàkka ji ñoo yenn ci soxnay taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw ngir barkeelu ci julli gi sëñ Mouhamadou Bachir neen li Sëñ Tuubaa di leen jiite la ca gën a néew mooy fukki rakka ak ñett moom la leen jiite bu noppee dugg ci biir di jàng alxuraan wala muy julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala muy bind ay xasaayid yoo xam ne daf ci deeyaale ak borom lim bind ci weeru koor daf daan yokk am bindam ci biir weeru koor bind na ci xasida yu bari yoo xam ne weeru koor la ko jagleel xasida yi mu bind rek jagleel ko weeru koor
mat na juróom fukk ak juróom-ñett ci yu ñu gis nga xam ne ëpp na ko dañu gis rek mat na loolu. daf daan gën a taxaw ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu naafila gi di nemmi ko seeni mbir di taxaw ci seeni mbir di seet ba xam mokkal nañ alxuraan nga xam moo koy saytu boppam ndax xam nañ ahkaam yi tajwid yeeg yëpp daf koy saytu ba mu leer nañ bis bu ñëwee di war a jiite weeru feeña bañ war a tàmbali naafila gi neen lim leen jox ci alal daf leen di mën a yor ci bis ci weer bi yëpp te teewul bis bu set daf leen di jox alal bu weer wi jeexee ba kori gi jeexit lam leen di joxaat daf leen di mën a yor diiru seen dund noonu la daan def am kum tànnoon koo xam ne ab taalibeem ni bu ñuy wax Abdullahi ibnu Abihi am ñuy wax ibnu Ayhi mu dëkkoon gànnaar nga xam ne fa la daan jóge loolu di ñoroon sëriñ bi ginnaaw ko ñu wax Sajjaada yaakaar naa moo ko wuut ci naafila gi ñoom ñëpp di ñu mën alxuraan te jekk ko bokk na ci ni mu ko daan dundalee sëñ bi warmaal weeru koor bu mosaan dajeeg nawet taw bi wàcc ci weeru koor Sëñ Tuubaa day taataan ndox mi ak taw bi wàcc ci weeru gàmm ñaari taw yooyu sëñ bi daf leen daan taataan ngir di barkeelu ndox mi wala lam ci jublu ci la daan tàngal ataay ak ay café yu bari da ko daan def bu weeru koor mosaan ñëw day mel ne lu nit def lu ak mooy yàlla daf koy neex. gis nga sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na am na jamono yoo xam ne ndox yi mu daan jël di ko seeral di ko yóbbu ci biir jàkka ji bu dog jotee gone yi ñëw fa di dog waaye seen coow li day bari ba mujj sëñ Aafiya mu baax ma daal koy wax ne ko na nga ko génne yóbbu ko fee bu ko defee sëñ bi déggatul coow li daal di koy woo moom sëñ moom lañu ba Diop Dagana ba mu ñëw sëñ bi ne ko anal liggéey boobee nga daan def da nga koo defatul mu ne ko sëñ Aafiya mu wax ne naa ko génne ca bit yóbbu ko fële sëñ bi daal ne bisimilah gone yi woor ba ngoon jot de seen coowul danaa naan ak du ma naan coow loolu day naqari na seytaane coow loolu neexul seytaane nga xam ne noonu la ko sëñ bi daal di dégg daanaka waaye xam naa bu nekkee fee day gën a féex xam naa bu nekkee foofu fee day gën a féex waaye nga gis ne kon weeru koor day mel ni dara lu ko naqari lu dul lu xaraam lu bon noonu bokk na ci ni Sëriñ Tuubaa daan dunde weeru koor